salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waaw comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waaw kon nag ñoo ngi ci juróom-ñaareelu jour safar waaw kon ba léegi Baye Mbacke Mbu kan mooy Cheikh Saliou Mbacke ndoo ko ak njurul Serigne Saliou Mbacke Baye Serigne Moustapha Saliou ak Serigne Cheikh Saliou Serigne Saliou Mbacke moom mooy borom Xelkom Diaga moom Serigne Saliou Mbacke moom ne bi mu wutoo Serigne Touba Mbacke bokk na ci ay kàddoom lu mu njëkk wax mooy jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom te la Serigne Touba defoon ca mag ña ñun de fekkewuñ jamono yi mag ña waaye ku fekkee jamono yi ndaw ñi ak li fi Serigne Saliou Mbacke def bépp ndaw boo gis lu mu tuut tuut boo nekk ana kan mooy Serigne Saliou mu ne la Serigne Saliou moom mooy ki Serigne Touba waxoon li xaajatil ujooj war ma Saliou bi tey wa gis ñu ko indi Serigne Saliou moom la waxoon Serigne Saliou Mbacke mii sama dooma moom Serigne Saliou Mbacke mooy borom Xelkom Serigne Béthio Thioune Cheikh Béthio Mame Bamba Thiam jërëjëf borom ndoo ko ak njuru jërëjëf Serigne Saliou Mbacke yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mbuub bu leen ko wuute la voie de la paix et de la solidarité, de l'espoir. Tuwaar fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mbuub waxtaan wi mën na sëkk mën na matale na waa kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ko wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.